jërë ngeen jëf Sénégal jërë ngeen jëf diaspora jërëjëf Somo TV jërëjëfati Somo TV mi ngi may occasion bi envoyé spécial am bi Mamadou Ba nekk ci Espagne représenté leen en Europe particulièrement à Barcelone plus connu sous le nom de Mamadou Ba Tuku représentant Somo TV Espagne partout en Europe Barcelone jërë ngeen jëf waaw ñu ngi dellu si waat ci waxtaanu démb yi nga xamante ni ne ñu ngi ko doon waxtaanee ci sunu magu démb yu baax yi sunu borom dogal nag Somo TV commencé woon ko ak Mamadou Ba waaw ndax élément am yëpp Somo TV dafa bàyyi ñëpp ñu nekk Sénégal ñu nekk Paris ñu nekk fële di joote encore Ziguinchor mu ne nag comme Mamadou Ba tukku moom moo représenté en Europe te nekk Haalpulaar te itam sët la sëtaat la ci Cheikh Omarul Foutiyou sët la sëtaat la ci Cheikh Ahmadou Bamba kon nee nañu cër dañ koy delloo borom ma ne ko nag kontaan naa ci lool wante yàlla dafa def ni Sénégal benn la benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar te ko dégg li may waxee nii danaan kii de moom du Haalpulaar wante nag moom laa nàmp moom laa màgg moom laa xam dinañ ko def ci wolof def ko ci Haalpulaar ndax sunu mag ñu Haalpulaar yu màgget yi nekk ca dëkk ba mënuñoo dégg li ñuy wax ci wolof kon nag dinañ ko def ci Haalpulaar Somo maa ngi lay delloo njukkal di la jërëjëfati ndax delloo nga buum ca booy booy wa waaw cër la boo xamante ni ne xëy na da nga baax rek ne ma sa cër la boo ko jëlee yaa ko moom boo ko jëlul yaa ko moom kon nag yaa ci gën a yeyoo pour waxtaan sa waxi maamaat Cheikh Omarul Foutiyou nga xam ni tiitar la seetu la ñun Sénégalais yi ba tey foo dem ci àdduna ni te ngi tàllal loxoom jublu tënku naan yàlla maa ngi lay ñaan sama soxla bi yàlla nag ma ko fajal ci barke Cheikh Omarul Foutiyou ay yàlla maa ngi lay ñaan sama soxla bi nag ma ko fajal ci barke ci Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ay yàlla maa ngi lay ñaan boo demee Nigéria ñu ngi tàllal loxo jublu penku naan ay yàlla nag ma fajal sama soxla bi yàlla nga nangul ñaan bi ci barke Cheikh Al Khalifa Ibrahima Niass ay waay boo demee Tiwaawoon nga dem feneen nit a ngi penku wala Europe wala Afrique tàllal loxoom ay yàlla maa ngi lay ñaan soxla si yàlla na sotti ci barke Seydi El Hadji Malick nga dem Espagne day sax dëkk bu ñuy wax Lérida sama doomu ndey Laay Maxtaar maa ngi lay nuyu day tàllal loxo yi naan ci barke Seydina Issa ci barke Seydina Limaamu waaw lii mooy Sénégal Somo TV na ma tukk nag lii mooy Sénégal ngir yàlla ak yonent bi bu ñu fi indi mbirum xeet bu ñu fi indi mbirum ethnie nañu indi Sénégal te sant nañu yàlla bu ñu yàlla defee Sénégal di tiitaroo li ñu doon sénégalais ndax la mag bi daan wuti xam-xam démb di dox di jéggi ay frontières di jéggi géej dem ci naar yi di sàkku ji ñun tey ndaw ñu tey Somo TV nee nañu nañu sant yàlla di ñaan ci barke mag ñooñu tàllal loxo ni la ñu doon coono gañ daan daj tey ñu boo toogee sa internet rek lépp lu Seydi Hadji Malick wuti woon Cheikh Omarul Foutiyou Cheikh Al Khalifa Ibrahima Niass Seydina Limaamu ñeneen ak ñeneen këru diine yu ko lim juum boo ci tegoo rek da nga xam sa diine xam ni ngay jëfandikoo sa àdduna kon nag kodda Adama Seydi Man Siri Samba Demba li Muxtaar Njobo Adama Abdallahi ne woon na ko fi ñu tegoon suñu baaraam Eliman Gédé na ko feeñal ndax góoru yàlla bu ne am na ku lay feeñal Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Omarul Foutiyou ko feeñal Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu Seydi Cheikh Omarul Foutiyou moo ko feeñal loolu histoire la dinañ ci ñëw ndax tey dañu dëgmal ci benn mag war cee eggal yi tegoon suñu baaraam nag ca diggante mag Eliman Gédé yàlla may ko muy gumba guddi gu jot timis bu ñu jullee timis Makka lay dem ziyaare ji rawdu yonent bi mu koy def ba benn bés mu dajeek ruu ca kaw asamaan si ne ko taral téye foofu waxoon nañ ko mu ne ko yaay kan mu ne ko man de ruu laa wante excès gu ma du yàgg nag ma excès doon jëm mu ne ko noo tudd mu ne ko man Cheikh Omarul Foutiyou laa mu ne ko kan moo nar a doon sa waajur boo ñëwee ci àddina mu ne Thierno Seydou ñu ne ko kan moo nar a doon sa waajur bu jigéen mu ne Adama Aïssé moo tax ñu naan kodda Adama Aïssé waaw caatuk Adama Aïssé Thierno Seydou mooy papaam radiyallahu taala anhu waaw mu ne ko fooy feeñee mu ne ko suuf su ñuy wax Sénégal mu ne ko fan ci Sénégal mu ne ko suuf sa ñuy wax Golleere foofu nag la ñu yemoon mu xamal ko ni bisu altine lay feeñ bu ñu xëyee doon àjjuma Cheikh Omarul Foutiyou feeñ na suñu borom dogal na feeñ àddina ci bés bi ci jeudi googu la feeñ àddina yàlla def ñu doon séntu weer wi ne fang ci ngoon nga Cheikh Omarul Foutiyou gën a si àddina weer wi ne fang kenn laa ñu soowul fuutaak li ko wër yëpp gis weer bi gisandoo ko ñu dem ba timis gi maase ñu gis leeru weer gi nga xamante ni ne mosuñoo gis weer bi ni mu leeree noonu
ba ñu daan wuti matt di taal di leer lu bés boobu taalu ñuy matt ndax leeru ku weer gi na mu leeroo ngir juddug Cheikh Umarul Fouti ñu ne déeg ba nekkoon ca gannaaw xalwaar nga xam ni fa lañ daan rootee doon fa fóot jur gi di ci naan déeg gi dem na ba salte ba commencé am xet jëfandee ba dematuñ fa jëfandeetuñ ko lu war a tolloo ay at ngoon googu guddi googu la déeg gi set wecc leer nañ ndax leeraayu weer gi ba xale yi dem di foo yu ndax leeraayu weer gi bu génnee mag ñeeg jànka jeeg waxambaane ne yëpp dañuy génn di foo dem ca déeg ba gis mu leer gone man ñam ci ndox mi moo gën a neex meew cay Cheikh Umarul Fouti cay yàlla ki ma yem juddoom noonu la suñu borom dogalee la lëndëmoon leer la naqari woon neex la mu ko waxee woon ca kaw asamaan ba muy ru jeudi boobu la feeñ ñu xëy koor Adama Aïssé bég ci Thierno Seydou bég ci bés bi dellu si ñu tudd Cheikh Umarul Fouti dañoo koor nag ci àjjuma ji bi ñu xëyee koor ci àjjuma ji sunu maam Adama Aïssé yeewu fajar gi jublu penku ne bismillah sama toorodo kaay sex wenn ci fajar gi noonu bi mu jullee ba pare def lu muy def ba noppi jël wenn bi ne bismillah sama toorodo kodda Adama sama caat kaay jël wenn Cheikh Umaral du nuyu ko kodda Adama Aïssé Cheikh Umarul Fouti du mooyu wenn wi bi ñu ne assalaabatul xayru minal nawm mu du mooyu wenn wi ñu toog ba ngoon papa ji dem sunu maam Thierno Seydou demoon jumaa dellu si sunu maam ko Adama Aïssé ne ko sang bi man de maa ngi bëgg a jaaxle ndax bi ñu xëyee fajar ba noppi bi ñu xëddee ba tey sunu liir bi daal nanguwut a namp te loolu jaaxal na ma lool mu ne ko baax na xëy na liir yi bu ñu doonee liir am nañu ay feebar yu ndawaan ñu jël ko yóbbu ko ndax jamono jooju ay docteur amoon ay fajub garab amoon ak borom xam-xam ak ñiy bind Thierno Seydou jox cër bi ñu ko moom yóbbu ko ci sëriñ si nga xam ne ñooy seet ban feebar la amee ñu ne kii da wax dëgg yàlla gisuñu ci moom benn feebar waaw ñu delluwaat ci ëllëg sa ñaareelu fanu koor bi ñu toogee nag ba ngoon ci première fanu koor bi ba ni sunu maam Adama Aïssé waxee sang bi lii ñu toog ba waxtu dog jot waaw sunu maam Adama ak maam Seydou waa kër gi dog ñu jógee ba noppi balaa muy julli timis mu ne comme sama sang baa ngi jàpp xaaral ma jéem a jox sama liir bi ndax mu nangu ndax suba ba tey nàmpul yàlla dogal mu jàpp ba noppi toog di xaar sang bi pour mu jiite leen timis mu toog jublu penku jël liiram bi ne ko sama tooro ba kaay nag nga sax ween ci fajar ba tey nàmpuloo la moo lay metti mu jël ko teg ko ci dënnam saxal ko ween wi Cheikh Umarul jël ween wi sax inna allaha ala kulli shay'in qadir yàlla koy mayam yàlla ki mayam mu sex ween wi namp boobu noddu nañ timis